Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا أعطناه من فضله كاملا بحر النور أحمد جوف ابن سمو فندب فلان قد فقتم سين سال بالكبر والحمد لله القائل في محكم التنزيل إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن صلواته وسلامه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أيها المستمعون الكرام ألقي إليكم تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Seydi Ousmane mi nga xam ne moo sàkku ci ñun ñu def li nga xam ne moom mooy waxtaan ci guddi gu baax gu sell googu di laylatul qadr waaye di nuyu mbooleem ustaas yi nga xam ne ñu ngi nekk ci jamaatu asxaabul kahf bi si fa xaasa ñu ngi nuyu daal ustaas Tine ustaas Mor Taïf Kañ ustaas Babacar Sarr ustaas Guèye ak mbooleem ustaas yi nga xam ne ñoo ngi ci biir te yëguñ ne ñoo ngi ci biir nañu ma baal waaye ñuy nuyu nañ ñépp waaye bi si fa amma ñu ngi nuyu mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe asxaabul kahfi mu mel ni li ñu sàkk woon ci ñun mooy waxtaan ci laylatul qadri muy guddi gu baax guddi gu yiw waaye boroom xam-xam yi xaw cee werante lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri boroom xam-xam yi nee nañu li tax ñu tuddee ko laylatul qadri mooy guddi gi nga xam ne mbooleem dogal yi nga xam ne allahu subhanahu wa taala fas yéene na ko dogal ci jaamam yi ci guddik laylatul qadri la koy dogal naka la koy defee mooy dafay jël ñeenti malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo gën a tedd ci malaayikam yi mu jibril mikail israfil azrail li muy dogal ci année bi yépp ku nekk mu jox la benn nee nañu jibril lay jox wàllug yërmande ak wàllug mbugal loolu ci loxob jibril la koy teg jibril day boole ñaari xaal yi ci benn xaal pour ma jox la exemple jibril daan na dem di alaki ak dëkk comme ni mu doon def waa ñoom waa Aad nam leen defoon tabaarakallah ak yeneen giir yu mel noonu nga xam ne day ñëw rek xaajtu maanaam yuuxu yéeféer yi alaku loolu mbugal la waaye jullit ñi mucc loolu doon yërmande ñeel jullit ñi waaye doon mbugal ci côté yéeféer yi kon jibril lañu dënk wàllam yërmande ak wàllam mbugal moom lañ ko dénk malaayika bu ñuy wax mikail ci guddik laylatul qadri lañ koy dénk wërsëg jaam ñi ku nekk la nga war a jot ci wërsëg ci année bi ñu nekk mikail lañ koy dénk israfil ñu dénk ko wàllam taw bi ak wàllam ngelaw bi Israfil lañ koy dénk ko ñëpp xam nañ ne
wërsëg bi taw bu bàyyeekoo ci kaw asamaan wàcc mu doon gàncax ñu jël ko toppatoo ko ba mu ñor ñu dindi ko pour jaay ko loolu bokk na ci li nga xam ne doomu aadama bi daf koy wërsëgoo kon loolu Israfil lañ ko dénk. beneen bi mooy Azraïl lañ dénk muy jël ruuxu jaamu yàlla yi képp koo xam ne diggam jot na daal ki ñuy wax Azraïl mooy ñëw jël ruuxam. boo xoolee ñeenti yi moo tënk ndogal yi nga xam ne mu ngi daw ci année bi ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri ñi ñu ne déedéet maanaam al qadr bi maanaa dayiq mooy xat bi lu ko waral mooy malaayika yi wàcc bi ñuy wàcc ci kaw suuf si léegi li muy xatee noonu moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr moo tax allahu subhanahu wa taala waxoon ne ci ñeenti malaayika yooyu ñu jox dogal ñoo fiiha yufraqu kullu amrin hakim waaye ñu ne laylatul qadr bi maana ad-dayiq ñu ne lan moo tax malaayika yi di wàcc ci zuuru laylatul qadr lan moo tax ndax ñoom dafa am benn kàddu bu ñu waxoon yàlla da leen di wàccee ci kaw suuf pour won leen ne yéen la ngeen waxoon existé wut mais man li ma wax moo existé mooy malaayika yi dañoo waxoon ni yàlla ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfuku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lam ma la ta'lamun. malaayika yi ñoom ñoo waxoon yàlla ne ko ba muy bind aadama ne ko ndax da ngay wàccee ci kaw suuf koo xam ne dafay yàq suuf di tuur deret waaye nag yàlla wàccee leen ci zuuru laylatul qadri pour won leen ne ñi nekk ci kaw suuf yàquñu suuf waaye dañuy defar suuf ngir yiw ba ñuy gis bu ñu wàccee ak leer ya ñuy gis ba ñu wàccee. loolu moom moo tax ñu ne malaayika yi di wàcc laylatul qadr moo tax yàlla ne inna anzalnaahu ñoo wàccee alquran fii laylatul qadri ci guddug laylatul qadr. mbokk na ci ngëneelu laylatul qadri mooy alquran ci guddig laylatul qadri lañ ko wàccee waaye ca sama ud dunya commencé waat di ko wàccee par ndànk-ndànk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wàccee loo xam ne ni dafay ñëw par aaya di ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diira 23 ans yi tabarakallahu. waaye bokk na ci ngëneelu laylatul qadr maanaam dafa am benn waajoo xam ne dafa doon xare al-Ghazi Shamun al-Ghazi lañ ko doon tuddee. Shamun mi da doon xeex ci jamono avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye lan la doon xeexee mooy benn ŋaamu gëléem la yoroon di ko xeexee. ŋaamu gëléem gi yàlla def na ci pouvoir boo xam ne saa yu jàkkaarloog yéeféer yi bu leen ko dóoree lim ba muy rey ci yéeféer yi kenn mënu koo lim loolu kenn mënu koo lim ba koy compter moom ŋaamu gëléem googu. bokk na ci kéemaanu ŋaamu gëléem googu yàlla defoon na ci ak kéemaan mooy Shamun saa yu xiifaan ci ŋaamu gëléem bi lay yàpp di génn mu lekk saa yu maree ci ŋaamu gëléem bi la ndox di génn mu lekk moom Shamun. waaye Shamun continue di xeex lu tolloog 83 ans yoo xam ne ni dafa teg 4 mois muy juróom ñetti fukki at ak ñett yu teg ñeenti weer mu koy xeex ci yoonu yàlla waaye di xeexee loolu nga xam ne moom mooy ŋaamu gëléem boobu mu jaaxal yéeféer yi lool ba benn jour yéeféer yi ne Shamun mi pour ñu jekk ko dañuy def lenn mooy dañuy fay jabaram pour mu takkal ñu ko yeewal ñu ko ba mu dëgër bu ko defee ñun ñu mën koo rey. ñu ñëw wax jabar ji ne ko dañu lay jox alal ju bari su ko defee nga yeewal ñu sa jëkkër fekk jabar ji moom ab yéeféer la moo tax jigéen dañ ko bàyyi xel. am na jigéen ñu baax nag macha allah mais am na jigéen ñu doy waar def ndànk rek. yéeféer ya indi benn buum bu dëgër jox ko jabaru Shamun ndaw sa xaar ba Shamun tëdd mu yeew ko ba mu dëgër Shamun yeew mu ne kan moo ma yeew ndaw si ne ko man maa la yeew
waaye dama la doon nattu boo xam sa kàttan fu mu toll. Shamun yëngatu buum bi dagg. mu tëddaat beneen guddi di nelaw yéeféer yi ñëw jël benn seen bu dëgër jox ko ndaw si pour mu yeew Shamun. ba mu ko joxee ndaw si xaar ba Shamun nelaw mu yeewaat ko ba mu dëgër. Shamun yeewu ne kan moo ma yeew. ndaw si ne ko man maa la yeew waaye dama doon nattu sa kattan fu mu toll. Shamun yëngatu seen bi dagg. Shamun ne ko moo tax wax mooy dugal nit, moo tax nañu bàyyi xel wax mbokk yi. Shamun ne ko man benn affaire rek moom moo ma mënal dara muy sama karaw gi. ne ko xanaa yëgoo ne man maa ngi bokk ci awliya allah yi, maa ngi bokk ci waliyu yàlla yi. te ala inna awliya allahu la xawfun alayhim wala hum yaxsanun. yaqin rek la ñuy demee, te buñ demee yaqin rek yàlla mën na leen a jàppale. waaye wéer na mbóot nag moom Shamun wax mbóot mi nga xam ne moom moo ko mën a yeew. mu wax ndaw si ne ko sama karaw gi gudd gii, moom yàlla daf ko natoon karaw gu bëri te gudd. mu ne ko karaw gii daal moom moo mën a yeew, moom mën a yeew. ndaw si xaar ba Shamun tëdd mu dagg karaw gi, yeew ci ñaari tànk yi, yeew ci ñaari loxo yi. Shamun yeewu ne kan moo ma yeew. ndaw si ne ko moom maa la yeew waaye dama la doon nattu rek. mu yëngatu mënta dagg karaw gi parce que moom moo jox ndaw si secret bi. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. secret bul ko gaaw a joxe. bi loolu amee ndaw sa dem wooy yéeféer yi nga xam ne ñoom ñoo ko feyoon pour mu yeew ko. ndaw sa dem woowi leen. bu ñu ñëwee ñu fekk Shamun a ngi tëdd ñu jël ko yóbbu ko seen masbax ba, mooy fa ñuy rendee. képp ku ñu jàpp fan lay reyee foofu lañ ko yóbbu. dagg ñaari tuñ yi, luqati ñaari bët yi, dagg ñaari loxo yi, dagg ñaari tànk yi. waaye Shamun comme moom waliyu yàlla la yàlla wax yu ko ne ko Shamun est-ce que bëggoo man ma dimbale la. mu ne ko ah kay. mu ne ko nu ma lay dimbalee. mu ne ko dangay fexe fii ñu ma yeew nga may ma kattan ma yëngal keno bi nga xam ne moom lañ ma yeew, dal bi wàcc ci seen kaw, rey leen ñoom ñëpp ak sama soxna sax na deewaale. yàlla may ko kattan mu yëngal keno bi, keno bañ ko yeewoon dal bi fekk si leen ñoom yéeféer yi. fekk ay junni nit ñoo ngi fa woon, ñëpp dee, waaye soxnam si deewaale. gis nga kon yàlla du pexe. ndaw sa moom fexeel na Shamun ba ñu jàpp ko, waaye taxut Shamun dee. iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. yàlla moom du fexe waaye day yàq pexe. tabaarakallah suñu sëriñ bi noonu la koy waxee, mu ne yàlla du fexe waaye day yàq pexe. waaye pexe ndaw sa demoon na booy sotti, waaye yàlla ñëw yàq ko, dimbale Shamun mucc. tabaarakallahu histoire bii nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon nettali saxaaba yi bëgg a ñee Shamun moomu. loolu mooy sababu nuzul inna anzalnaahu bi wàcc. yàlla ne inna anzalnaahu, ñun yàlla ñoo wàccee alquran fii laylatul qadr. ne ko yow yonent bi wa ma adraka ma laylatul qadr. kan moo la xamal lan mooy laylatul qadr. mu ne ko laylatul qadr bii nii xayrun min alfi shahr, moo gën junni weer yi nga xam ne Shamun doon na ko xare. bu amoon yool bu mag boobu laylatul qadri bii nekk na ci sa xeet bi, nekk ci biir weeru koor guddi goo xam ne ni moo gën junni weer. te junni weer yooyu mooy tolloog 83 ans yoo xam ne dafa teg 4 mois. mu ne laylatul qadri boobu tanazzalul malaa'ika yi dinañ wàcc. wa ruuxu jibril fiihaa day ànd ak ñoom. bi izni rabbihim, waaye ci seen ndigali borom. min kulli amr, waaye salaamun hiya hatta matla'il fajri. kon mbokk yi lii mooy ngëneelu laylatul qadr. lan mooy njëriñu li ma doon wax ak histoire yi ma doon nettali? ñu xam ne guddi gu màgg la. guddi gi nag bokkoon na ci li ñu doon digal mooy ñu koy séentu ci fukki fan yu mujj yi, waaye sax ñu koy séentu ci weer bi yëpp. kon booy naafilaa weer bi yëpp da nga daje guddi googu di laylatul qadr. buñ ci nangoo sa jaamu yàlla boobu day ëpp doole ki nga xam ne jaamu na yàlla junni weer, te junni weer mooy tolloog 83 ans ak 4 mois mbokk yi. kon guddi googu nañu ko bàyyi xel.
mu mel ni ñu ngi guddal waaye li ñu sàkk woon ci ñun rek lañ doon jéem a matal du bëri xam-xam waaye lépp lu ci jub rek ñu xam ne allahu subhanahu wa taala la waaye lépp lu ci dëng ñu xam ne motadik ngóor si doon wax la gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh